C'est le professeur Djibi Thiaw. Cheikh Ndiaye, on est fiers de le dire. C'est le professeur. Yakari Bawol la. Pour ñun la. Deug la. Ñu tous. Djibi Thiaw day taxaw ñu jël ko. Deug la. Djibi Thiaw taxal ba mu neex la. Deug la. Ci sa ko. Dañu def. Djibi Thiaw ngi nonu. Sunu maire la. C'est le maire de Réfan. C'est l'homme fort, Cheikh Ndiaye. Damane, Djibi Thiaw ngi ni andaki mbokam andaki xaritam andaki madame la maire ngi ni xam nga ne Djibi Thiaw joomulo ya ko sab juddu damane ya ko Réfan deggu du la Réfan nga dugo fayé Djibi Thiaw ngi ni jalal la le xolal ma li Djibi Djibi ki sama Djibi barke rusul xam nga ne li bawal parce que besu Djibi Thiaw la besu Djibi Thiaw la président mo organisé besu mo organisé capitaine moy pom moy beure capitaine moy beure wangu ñaan ngi ni war ya fa ngi ni kon nañu war wa waaw la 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 ah way li sat na xol way Djibi Thiaw la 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 ya ko sab juddu ya ko sab juddu Djibi ya ko sab juddu Djibi ya ko sab juddu Djibi and nga say mbok Djibi li ko mo doy dara du sulu doy xolal ñi nga andal xolal li la teral presse joomul de bi lay sanni wo drapeau bi boy may may ki la neex denk ki nga wolu ya di sagu bawal yaay gay na bawal yaay gay na refan yow ya nuy sagal yow ya nuy sigil Djibi e way gay ñew len ana manam la mer way gay dama na Djibi ya ko sab juddu Djibi asalo wo sabab and nga say mbok la ilaha illallah allah ji khadim ak takaw Djibi Thiaw ngi ni may kala neex bawol bawol ba ngi ni bawol bawol ba ngi ni la ilaha illallah merci cheikh ndiaye moy monsieur le maire Djibi Thiaw ci legende tv on est fier de le dire ku na la ngam ngay titero Thank you.